gars yi tey l'observateur dafa ñëw ci général Moussa Fall l'observateur dafa wax ci xëtam bu njëkk ne ancien haut commandant de la gendarmerie bii di général Moussa Fall dafa wax ne il est sous menace d'une arrestation lii la l'observateur wax mu am benn officier bi ñuy ooyee Ibrahima Dramé nekk ancien commandant bu deuxième escadron de la garde présidentielle Ibrahima Dramé boobu moo wax ci ne yéenekaay bi di l'observateur niñ ko jàppee ca Casamance ba nu ñu ko transféré fi nga xam ne mooy Dakar jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko ci biir arrestation bi ba niñ ko transféré Dakar waaye tamit wax ci aussi accusé ci ki nga xam ne moom moo di général Moussa Fall wax daa dina chargé général Moussa Fall wax ne jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko ci biir prison bi yëpp wax ne tamit ci biir prison bi mu nekkoon moom ak le président l'actuel président di Bassirou Diomaye ñoo bokkoon benn chambre ci Cap Manuel loolu moom jot na ko xamle waaye tamit ci biir loolu yi tamit wax ne li nga xam ne moo ko yóbbee loolu yëpp gaañu yim am ci biir yim am ci jamono ñu koy transféré ñàkk ko jox mu naan ak mu toog ay fan yoo xamante ne julliwul yooyu yëpp daal dina ko xamle ci yéenekaay bi nga xam ne moo di l'observateur moom nag dafa daal di porter plainte ki nga xam ne moo di général Moussa Fall ne jafe-jafe yi ko dal yëpp moom moo ko yóbbee moo tax mu daal di ko fas yéene yóbbu ko ci yoon ci noonee la l'observateur daal di fësal ci xëtam gu njëkk ne le général Moussa Fall sous la menace d'une arrestation kon wax na ne général Moussa Fall moom lii nga xamante ne nii kii di Ibrahima Dramé ngàll na ko ci ndoddam mën na koo indil loolu yëpp